man li ma bëgg ñu wax ko mooy ñun on est prêt à tout su taxawee ñun xam lu ñuy xaar mu prononcé wu maa ngi koy wax fii qu'il se prononce xam lu mu war a wax na ne rek man damay def troisième candidature. damay déposer son troisième candidature. Qu'est-ce qui va se passer? On le déloge du palais. Le peuple de peuple bi. c'est pas ñi fi nekkoon di bañ ñoo fi nekk bañ ba tey fii fu ko la kuy wax da nga wax lu la neex rek réew mi ni mu naan ñëpp gis nañ ko fii coolee fi nekk rek soit ñu lay ràccal di la booral ci pet nga noppi wala nga toog ci tale nga sa làmmiñ di mbépp pour loo dundee bu fekkee sa ngor jaral na la jëlal yaa xam mais xam dama ne ñun réew mi fii li ñu gëm ñun mooy fii kenn du jàpp réew mi def ko sa poche duñ ko nangu mais nag am Sénégalais yu xaj ci poche seen affaire la ñun dañoo gëm ni Sénégal am na ngëm-ngëm bu fi des ba tey loolu lu ñu gëm la dañoo gëm ni réew mi am nañu fi des ci ay valeur quoi ñoo xam ne xooluñu rek lu ñu añ ak lu ñu reer ñi nga xool tamit lu ñuy bàyyi seen doom yi suba kàddu bu fi des dignité bu fi des suba parce que Sénégal yemul ci tey quoi donc man kàddu yooyu laa muy expliquer troisième mandat te ngir yàlla du ma si waxati quoi te du ma toog ci benn plateau ma lancé ko fii ne bu ma benn journaliste woo di wax waxi troisième mandat du ma toog kuy débat ci ay troisième mandat maa ngi jégalu wasaadu sana rasul